mu ngi noonu. laa ilaa. waaw dellu ziar bër. wàccaay bi tey. waaw sant yàlla rek. ànd ak confiance quoi ak xel mu dal. ñaan yàlla ànd ak ñun quoi lépp lu ci war def nañ ko. tey daam moo dàq bëre. moo gën a saay-saay moo gën a undee. mais gars yi nee na dañuy xeex de. daam moo gën a undee. ku gën a undee moom xeex moom moo loolu. jëli naa ko léegi mu ne moom xeexul day bëre sama damaa xeex. non déggoo ma la daam day xeex day bëre. baat bi sifflé daam day xeex day bëre. daam préparé nañ ko ni ñu ko war a préparé. combat dafa yàgg 8 mois daam a ngi entraîné. 8 mois daam a ngi préparé. 8 mois. 8 mois mi préparé. te ngeen tey bu arbitre bi sifflé tey lan moo war a nekk avantage su daam. mooy utiliser. combat bi. bu dóor di am mooy njëkk a dóor. bu song di am mooy njëkk a song bu jàpp di am mooy njëkk a jàpp te mooy daan. te mooy daan ndeysaan. Mame Balla kenn dégg ko fan yi lan la. combat yi dañuy ñu dégg ñu ne combat taxaw na des fois combat taxawul. waaw loolu problème bi nag. combat lay taxaw ba si yàgg moo loolu. xala ma waaye wàññi non du question état sax xam nga problème mooy lamb ji xamatu lu muy niróol. parce que tey boo nee ay benn instant ñu ne nga ne góor a soog nga ne góor a soog jël na fi avance Mame Balla jël na combat Mame Balla waxaale ba déggoo ba desul lu génne avance mu ajuwaat. doomu daangu ko saale ko noonu dara desul lu génne avance mu ajuwaat dem jëli combat boo xam ne dañu ko fayal mu ëpp quoi. actuellement benn instant nii mu jël lañ may wax moom def na émission barki démb ñu jël si ma tontu naa moom dawoon na fi mais nee naa ko bii baax bu mu dawaat. mu jël loolu combat la pour man. man bañu ma kenn man Mame Balla booy ba ci kaw ba suuf li ma mujjee bëri Eric Fafa moo ko tëggoon sama combat Caatu Yaraax jóge ci ndam ku ci bëgg a xam dara demal nga laaj ko luñ ma tegal damay bëree ci booy ba ci gannaaw yëpp nag daa wax. te d'après yow ñi lay xool yëpp d'après yow kan moo ne sa kanam kan nga gën a soxla kii Mame Balla moom la gën a teg bëtam si kanam. Modja Sokho Coins double moteur ba ci Mor Kankang ñëpp ku ñëw baax na. booy Mame Balla fi nga dugg gis na de. fu ku ñëw baax na. déggoo ma la du ma waxaale dama la xool li ma mujjee bëri nga tegal ma dara ñëw ma bëri combat bi. mais d'après yow lan nga yaakaar mooy problème bi la ma doon adversaire nangul ba sax Modja ñun dégg nañ ko après dégg nañ ne Modja quand Modja moo ne ñoo ne combat bi arrangé wul ko. waaw mais doo comprendre man moom wax dëgg yàlla saison bi mu tëjee ba léegi damay entraîné avant moo tëj ba ni mu tëjee damay entraîné chaque jour damay am 2 séances parce que sportif la ànd ak samay rak. waaw nekk si li ma war a nekk moom combat bu ma bett bu ne damay xool ne combat bi lii la laaj rapidité ma liggéey si rapidité bi combat bi diib la laaj ma liggéey si diib bi mais wëratuma doole wëratuma dara sportif la kuy wër lu yomb yow nga bàyyi ma fi yaakamtiwu ma dara sportif la waaw. ba amee message boo yóbbanteel Sénégal wala monde lamb looy wax tey. sant yàlla ñu gën a defaraat lamb ji parce que lamb milieu lamb bu njëkk jàmbaar moo koy def foo la meeku daanu ruus lamb bu njëkk ngar bi moo koy def quoi da ngay entraîné am jom ànd ak say mbokk ñu ëmb la indi su ko moom la nga wane jom wala fu ne wala fayda ba keroog yàlla di indi ñëw ki ay dogalam mais day lamb milieu ay lamb affaire yi nangam yooyu amu fii promoteur yi am na ci part de responsabilité jàmbaar yi bëriwuñ jàmbaar yi ñoom Mame Balla ñu ngi si ginnaaw toog di xaar mais tey da ngay daanu sax ñu joxaat la combat ak cause lan bu njëkk lamb da ngay daanu xaar boo daanee dem mooy war a bu amee combat da ngay teg bakkan mais lamb léegi booy fi ñu ko teg social lañu ko teg ci social lañ teg lamb booy boo ci jox combat entraîneur bi ne bëgg naa ménager bi ne bëgg naa booy bi bu maaraay bi ne bëggul mu ne moom bëgguma te fekk pourtant amaana bi état bi di sonn si moom ménager bi di ko engagé kenn xamu ko bi entraîneur bi di ñëw si moom kenn xamu ko waa ko ñoom sax xamuñu ko ay mbokam sax am na ñu xamul ne ba xam kii mbër la buñ la defalee ba nga xam ne mbër nga nag yow doo déglu ñoo ñëpp sëriñ bi ngay déglu lamb loolu moo ko yàq yàlla bor na démb day soog a ñëw sëriñ nag baax na aara sa bopp rek mais liy daan mbër jom ak fut ak fayda ak garmi la waaw. te tey nga gis tey lamb bu amee nga gis geeru sëriñ li ñuy wax nii dafa indiwaale beneen idée geeru sëriñ yi. mais sëriñ yi léegi ñooy stade daa mel ñooy roi des arènes sëriñ ba gis sëriñ boo xam ne bu mbër mi daane mu ñëw taxaw ne man waxoon naa ko nangam nangam bu mbër mi daanoo doo ko gis bu mbër mi daanoo mu ñëw rancé wu laaj leen ko waxoon naa nangam ak nangam ñun loolu yëpp lañ ñu dal mais léeg-léeg da ngay rafetal rek xam ne kii waxuloon dara. sëriñ yi instant mi toll ñuy benn instant li ñuy lekk sax mbër di ko lekk imaginer booy ndaw ñuy fay instant 50 000 200 000 nga dem benn instant nii sëriñ bi fayeeku la lu ëpp loolu nga def sarax yoo xam ne benn instant moo bu sax dañ la fay boo daanoo yaay perte boo daanee mu jël victoire bi féetee ko moom wut ci promotion indi ñeneen moo loolu bu njëkk sëriñ sax day laaxatu day ñëw si stade kenn du ko xamee sëriñ musul ñëw stade non bu njëkk sëriñ day ñëw stade toog ko tribune def li muy def ba ñibbi kenn du ko xam mais léegi sëriñ day ñëw stade di wane boppam ci mbër mi wane moo loolu dañuy toog seen kër sax benn instant nii bàyyi ba client yi bari ñu wool ne la ñëw fi nga ñëw benn instant ñu wane pourtant diw fekk naa ko fa waaye moo loolu mais benn instant nag booy delloo seen xel
dem ànd ak ñi nga xam ne nii dañ leen di ñaanal te yàlla rek tax kenn du leen gis mooy ñi ñaan ñu ngi sur xob yi li si des nag nga wàcc si terrain bi def li nga war a def. waaw liggéey am na solo. am na solo moo la dégg bu waaw bëgg nañu baax a baax. jaajëf mu ngi noonu. laa ilaaha illallaah am na solo. loolu am na solo Mame Balla billaahi geeru sëriñ ñi moom. cat siyaar nañ la. Moussa ma ngi nii Moussa Ndoye ndeysaan tey rekam mooy bëree tey di doomam di xaritam di léppam muy Ama bu Yaraax Moussa Ndoye tey oh dañ la fekk ci wér di wala. waaw sant yàlla. nga indi sa ndey nga indi sa rakk tey avant tout ñu ngi lay siyaar nuyu la ba pare. maa ngi dollu siyaar bu baax a baax di santaat yàlla julli si yonent bi sant suma ñaari waay di sant suma sëriñ Babacar yàlla na sëñ Babacar si yàlla na yàlla ko ay leeram taf ñu si ay barkeem ak bépp way dawli yàlla na yàlla sotti ay leer seen bàmmeel di santaat bu baax a baax di wax suñu rakk la ñu àndal nag mu nekk rakk ja nga xam ne rakk ju mën a joxe cër rakk ju respecté li muy def rakk ju respecté ay magam ku xam li mu bëgg moo tax ñu bàyyi suñu lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi pour nekk ak moom waaw loolu moo ñu fi indi tey. loolu moo ñu fi indi mais tey en tant que Moussa Ndoye nga yor Ama muy sa rak tey mu jël mbër boo xamante ne dana boo ma yow sax isa jiituwu la si làmb tey yaakaar na loolu du risque tey. waaw loolu qui ne risque n'y aura rien nit bu risque wul dara rek du am dara parce que moo tax te comme sa waay moo ko mag si làmb ba pare may ko sens dañ ko nangul waaw mais tey dañu màggatum jinne lu mu màggat des naa nga la jom waaw tax na xale loolu noonu am lu ko mën a fànq daal. ko mën a fànq waaw yónnee fi. fi Moussa Ndoye yaa ngi fi waaye ne fi. waaw mais lambu dee maa ngi fi tamit. merci. mais moom nee na sànq dafa ne ma yaa gën a xam ne kii liir la dama koy nax dem sama yoon. non loolu la wax rek mais loolu Wës Diambar dina àggali wax ci dama Wës Diambar wax li ñu war a daane tey. waaw loolu incha allah rabi. loolu yàlla may ndam rek. waaw yàlla tey Moussa Ndoye tey en tant que Moussa Ndoye tey fan la toll. waaw man moom maa ngi déglu rek man ku ñëw baax na nee ma pour kenn ku ñëw baax na ku ma lamb boole ñu seet ci ma rek pare naa loolu amul maa ngi dégg amateur topp Moussa Ndoye Tapha Tine ma ne leen est-ce que ñaar ñooñu dinañ bëre. non dañuy bëre kay man bàyyi. kon ñoom ñaar dinañ bëre. comment bàyyi mu fi kenn waaw. Ndoye Tapha Tine waaye raar laa fi bàyyi. exclusivité la ñu bëri gëmuñu ne Moussa Ndoye musu génnewul si gémmiñam na dinaa bëre ak Tapha Tine wala du ma bëre ak moom. pare naa pour bëre ak Tapha Tine waaw loolu maa ko wax pare naa pour bëre ak Tapha Tine lu lamb ji laaj dañ koy def waaw lamb léegi affaire de koñ la. dëkk la gox la affaire de dëkk la waaw amatuñ ci yooyu ku ñëw ñu bëre waaw pare nañ pour bëre ak ñëpp incha allah. sama message boo lancé peuple Sénégal tey lan nga leen di wax. waaw Sénégal mooy li ma wax rek yàlla fi jàmm yàgg rek yàlla fi jàmm sax yàlla ñëpp jàmm na mag ñi fonk mag ñi ndaw ñi na mag ñi yërëm ndaw ñi déggal mag ñi loolu kese dañ ñaan yàlla fi jàmm sax si barke Yonent bi loolu la ñuy ñaan bu baax a baax di wax lamba yàlla jëm si kaw si kanam si kàttanu yàlla jërëjëf. ñu xool Wës Diambar mu wax ñu kalay bi Boy Paul yële maa ngi tuub. oui mais. saa mooy napp yi. xanaa bëgg ma door ko mu daanu. man mënu maa napp. xanaa bëgg ma door ko mu daanu. door mu daanu. xanaa bëgg ma door ko mu daanu. non Alioune Seye xanaa laaj Alioune Seye. xanaa laaj Alioune Seye Iba Mar. ah man de xanaa laaj Alioune Seye Iba Mar laa. loxo day dem de. bu ko sa waay andee. moo doon suñu lépp loxo bi dem. sa bopp. man waa Géej waay jommi nañu. mu tourné ma yan ko ko. rang booy bi jax. boobu xale la rek. boobu xale la rek. booy bi def ko malam tar dinañ ko mujj a def. pourtant boobu Moussa Ndoye ko. Alioune Seye yaa bañ combat bi. combat boobu ñu daan ko fa. bañu ma de. non yaa bañ non revanche bi. waaw moom moo ko ba yaa ko ba. ay lay. pourtant Ndoye pare na de. na ñëw. ah na ñëw. na ñëw. daa may course. Moussa Ndoye est-ce que attan na Alioune Seye. Moussa Ndoye Alioune Seye 2. avance bi ñëw léegi. waaw léegi day naawtal. xalaat loolu day naawtal. bu xalaat loolu. ma ne sama avance koo lekk doo bëri si. na de. kan pare na pour jox kii maa ko mën. Fall. kii maa ko mën. mais loolu kii boo ko yëndoo génn est-ce que xoolal kàttan bi. loxo yi lii moo garaaw. non lii mën bëri sama ma koy daan. nga ne. loo nee ma teg 10 000. non bëri bëri doo lay bëri de. loo yàgg. gis naa fa mu daan ponkal boo xam ni. voilà non saa yi si yaakaar rek. lii bu la fàqee da ngay ñëw de. gisoo bi alam dar ñëwee naan ma. Fall Yara dama seeti njaboot gi ma ne ko bu subaa ngay comprendre. tey loolu neex na mu ngi noonu Wës Diambar. yow baa nga bu subaa ngay comprendre. dafa di am moo Wës rek. ba tey mu ngi noonu. mën na ko jël nag. Wës Diambar. génn ci VIP. siyaar.
delloo ziar génn gi. lépp jàmm. sant yàlla bu baax a baax. dañoo seeti Moussa Ndoye mu ne ñu Ama tey nu muy daanee tey dama ci woo Jàmbaar dina la ko jox. waaw ñu seetaan rek. yow la booleeg presse bi yëpp. non ñu seetaan rek incha allah. tey lan ngeen indi tey ñaan yàlla rek yàlla defal ko sutura kattanal ko dooleel ko may ko ndam tey si kaw Naaru Sogas. tey muy sa rakk nekk xale di bëre ko xam ne yow Moussa Ndoye yéen ñëpp moo leen jiitu si làmb est-ce que tey loolu du risque si moom. waaw non xale moom lu mu def du risque quoi lu mu def rek da koo war a def waaw te yaakaar naa ni kuy contact ak ay Moussa Ndoye xam nga ay mag nekk sa ginnaaw xale la boo xamante ne nii mais ay mag a nekk ci ginnaawam ki su mel ni Fall Yara ki su mel ni Saa Yara xam nga ancien gloire yu Yara yëpp ñoo ngi ci ginnaawam te ci consigne lay bëree pour koo xamante day bëree fukk jeunesse waaw day déglu mag yu yaraax yi lu ñu ko digal rek mu appliqué ko ci biir géew bi waaw xale la mais bëre mag lay bëre. ñu seeti comment dire Naaru Sogas mu nañu maa ko ba xel foofu dama koy nax ay magam sax du ma seen morom. waaw kenn ku nekk moom laa moom soo ñëw kenn ku nekk li nga yaakaar ngay indi te li nga yaakaar ngay wax mais booy bi yab nañ ko te ay mag a ko yab te su demee fee ne ci digg géew ba du doon booyam quoi. gis nañ Naaru Sogas benn booy daanu ko digganteem ak Bib Diop keroog gis nga ko ban décision arbitrale la jeexee. waaw ñoo ngi ñaan yàlla tey bébé Ama daan ko fii nii incha allahu rabi loolu la ñuy ñaan yàlla yàlla na yàlla may ndam bébé Ama ci kaw Naaru Sogas. man dama koo seeti mu ne ma li ma tegaloon ki nga xam ne mooy Baba Jaxal laa koy tegal. waaw mais yàlla gëmul nelawul ku gën a liggéey rek yàlla na la yàlla may ndam. te xam naa ne booy liggéey na lu ko may ndam quoi. Weuz Diambar en tant que Weuz Diambar tey préparation bi lan la. waaw ñun moom ñoo ngi si wàccaay chaque jour ñun moom. am ngeen date tamit. waaw le 16 février incha allahu rabi waaw ak bébé Saloum. ngay waajal bébé Saloum tey mu nekk adversaire boo xamante ni moom jël ko rek avance la tey nan loolu li nga waaj bébé Saloum yomb. waaw non adversaire moom lamb moom ba nga ci duggee tax ngem la coono commencé amul ku la wax lamb am na lu ci yomb moo ngi lay nax quoi lamb moom commencement ba fin.